dikkati naa tabaski ji wees na dey laataa baalumte àq yi imaam yi gannaaw julli it gi daal di dañuy jégleel seen xutba yi nag delloo si nit ñi ay xutba yoo xam ne sat na sàpp jégleel ko askan wi amul raay mbella waaye waxante dëgg ci ni Sénégal di doxee la imaam yi daal di doxalee critique yéene kaay daal di may xamal ne législative yoo xam ne daal dinay amuk dal élection yoo xam ne fitna du ci am sénégalais duñu gis ni fitnaal nañu leen ñay politique ak ñàkk politique duñu gis ni waroo am na fi waaye tam jafe-jafe am na fi loolee la imaam yi bëgg waaye tam mbëggeel jëmale ci sénégalais ci seenug biir ku ne bëgg sa moroom waaye tam mbëggeel jëm ci réew mi nga xam ne ñoo ko bokk mën ne su ko séddoo muy réewum Sénégal respecté dëgg-dëgg sunu nguur yi imaam sàkku na ko ci askanug réewum Sénégal waaye tam di nangu dogalug yàlla sunu borom subhaanahu wa taala loolee it imaam yi sàkku nañ ko sénégalais yi jëfee ko ci crise politique bii ñu daal di nekk julli ci nag daal di jox nopp imaam yi daanaka wax ji doon na génn muy respecté suñu nation bii di réewum Sénégal waaye tam responsabilité yi nga xam ne politiciens yi am nañ ko ci réew mi ngir nag dagat baatu askanu bu mu leen jaral soob réew mi ci fitna jàmm rek imaam yi daal jàmm la ñu wootee critique yéene kaay dama président Macky Sall dafa mel ni moom la woote de ndax nag ci période campagne bi moom président Macky Sall xam le na ni du période boo xam ni it ñàkk jëfee yoon daf fi war a am waa aar sunu moomeel ci l'évidence yéene kaay daal di xamal président Macky Sall ne ko ñett rek lan lay yóbbante yow président Macky Sall ñett rek ba ca njëkk moom moo di juróom fukki simili la courant coupé ca méridien président daanaka nga ñàkk tooy xipp yow président Macky Sall daal di nag dàqalu ay directeur te askan wi nag dëkkee xuy xapp goo xam ni xamuñu kañ lay tàmbale kañ lay jeex te moo ne day daanaka loolu safu la tabaski bi nag metti lool ci góorgóorlu ren njàqarek tiis dong la ñu mën a liir ci kanam yi loolee mel ni lu la saful waa aar sunu moomeel xamal ko ni kaw gaa ngay lakk ndax mettit rek ci wàllu dund ak jafe-jafe waaye loolee aar sunu moomeel ne mel ni yëngalul président Macky Sall réew mi ko dajee daal di may xamal ni waaye de président Macky Sall la mu wax leer na nee na nag nervi yi ci boppam nañu ci wax ci campagne électorale bi violence ci boppam la ñu bëgg mu daal di dakk ci réewum Sénégal lu toll ci juróomi téeméer fukk ak juróom benn ci ay détenus moom président Macky Sall baal na leen réew mi ne ma waaye imaam yi daal dina ñuy wax ci non violence les fa yéene kaay ne ma Ousmane Sonko day fa mu ne woon jógu fa xam le na ni moom Ousmane Sonko lañ koy jiñ ca kàddoom yooyee mu wax ca Casamance moo tey jógu ca benn yoon Ousmane Sonko xam le ni kàddu ya mu waxoon moom lay dëggalaat tant que changement amul la mu waxoon ci président Macky Sall ak Casamance lay dëggal président Macky Sall na mu nennoo Casamance daal di leen di ciblé di leen stigmatiser loolee la war a dakkal Ousmane Sonko ci yéen kaay bi ba tey ne yeddkat yeeg ne ñu jubalkat yi nga xam ne dañoo profité nag ci sama génn gii ngir jor may xeer bu ngeen amul courage ak sañ-sañu naqarlu président Macky Sall jëf ju ñaaw ji mu dëkk ak ñun dëkkee ko it askanu Casamance noppi daal day doon li gën moom Ousmane Sonko daal di xamle ni fa nu jëm ëllëg ak président Macky Sall day leer amu fa moo tax nag moom Ousmane Sonko ci yéen kaay bi muy sàkku ci sénégalais yi ñu daal di nag teral mbir mi demuk Macky Sall daal na gaaw ña justice ak yoon daal di ñor nanu jug ci président Macky Sall mii balaa lambaay di ñaaw vox populi ni moom Ousmane Sonko kay daw ci leer na dafa xamle ni président Macky Sall ci boppam dafa am problème ak Casamance moo tax nag yeewi askan wi war a am majorité ci assemblée nationale ngir mën a yër ay liggéeyu président Macky Sall vox populi dama Aminata Touré day jor na Ousmane Sonko koy xeer ba maar day taali xamal ko ne nag Casamance moomoo ko kon bàyyi def ko sa yëfu bopp dafay li gën moom Mimi Touré daal di xamle ni damaa gisul lenn lu war a mën a tax nag Ousmane Sonko jàpp ne moonu gën a nekk doomu Casamance direct news jox kàddu Babacar Justin Ndiaye mu daal di dikkaat bu baax a baax ci coowal Ousmane Sonko le Casamance gi moom Babacar daal di xamle ni ban ko falee ci maire bu Ziguinchor de janvier ak tey Ousmane Sonko dafa mel ni ku gën a boole boppam ca Casamance waaye mu ne local boobee nga xam ne da koy wax te fanweer at ak juróom-ñett Casamance nekk ci fitna du li gën ndax nag loolee day tax ñenn ñi jàpp ne indépendance su Casamance moo tax a jug Ousmane Sonko xeexub Casamance bi day doon li sérieux te di ko waxtaanee foo tollu doonul li gën la gën kay mooy Casamance am jàmm waaye tam nguurug Sénégal fexe ba Casamance googee jàmm gi daal di lalu ndax nag jafe-jafey Casamance day duñ ci gën a gaaw mu gën Casamance googee séparé ko Sénégal du li gën ndax nag la mu làmbool ci frontière yi la Ousmane Sonko am na audience ak Ambalo yéeni kaay Pape Diogoy Faye bi ne tey laa leen di leeral nag lu ko waral ndax Ambalo ci boppam mi nga xam ne mooy njiital CEDEAO dëggal na ko xam leen ni nag Ousmane Sonko moo ko sàkku Ambalo nag daal di dëggal Madiambal Diagne yéeni kaay bi dama président Macky Sall yëgoon na boobule audience Ambalo ne c'est normal ndax nag Ousmane Sonko la xew ca Guinée Bissau da koo intéressé Ousmane Sonko it xamal Ambalo ni ko su ñàkkee élection yi dina nangu résultat yi le quotidien ne terewul day daal dinay kalaame nguuru Sénégal moom ca cour pénal international waaye plainte bu Ousmane Sonko bi dañu koo daal di dàq mbir mi nag ñu daal di koy classé sans suite Sud Quotidien ne ma boobu day ña ngi ca waajtaayu élection législative yi campagne bi daal di door waaye tabaski bi daal di koy muur L'Enquête Quotidien daal di may xamal ni campagne bi day gaayu tiit nañ ci lool akub violence yéeni kaay bi ne ma Antoine Félix Diome daal dinay publier ab arrêté boo xam ni day tere ñu yor ngànnaay ci waxtu campagne bi suusu aane ma yeewi askan wi day ña ngay organiser wu rek ngir fas yéene nag dal ci kaw Benno Bokk Yaakaar fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett ñoom waa yeewi askan wi duñu def ay meeting
caravane la ñuy amal daañu dem Tivaouane Mbour Fatick Kaolack Kaffrine Tambacounda Kédougou Matam Linguère Mbacké Diourbel ak Bambey Dakar doog ñu daal di fi ñëw ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi Ziguinchor ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru juillet fas yéene nag dugg ci grande ville yi am ca ndam ngir poñañal président Macky Sall source aane ma waaye Mimi Touré ma nga ca campagne ba de daal dinañ koy dalal nag dal gu rëy ci diwaanu Mbacké waaye tam ca Touba l'observateur daal di may xamal ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké day daal dina fay xamle ni saa bu xëyee daal day gën a am yëg-yëg ci président Macky Sall source aane ma kàddu Serigne Mountakha Mbacké yi day daal dinay bégloo Mimi Touré l'enquête quotidien daal di may xamal ne booba day président Macky Sall ma ngi ci jubóole gu rëy diggante Racine Talla ak Aliou Sall ca palais ba l'info yéene kaay ne ma papa Mamadou Seck mu ñu ne woon dafa bokk ci force spéciale bi day administration pénitentiaire bi xamle na ni daal dinay gàddaay daw l'observateur daal di may xamal ne daw goo xam ne nag mën naa andi jiixi jaaxa ci xel yi ndax nag communiqué bu administration pénitentiaire def ci daw gii daal dinay teey xel lool laaj bi samp dëgg-dëgg moom moo di ana Pape Mamadou Seck yendu leen ak jàmm mbokk yi dikkati naa campagne ba door na l'enquête quotidien ne ma campagne bi day demee wu ni direct news dama lu ci mënti am daal tuytu yi tàmbali na Barthélémy Diaz ma ngay xam le ni moom wote Benno Bokk Yaakaar moom mooy taal réewum Sénégal ci lu leer ca Louga yéene kaay bi daal di may xamal ni caravane ministre Moustapha Diop gaa yaa ngi koy yëg bu baax a baax masali ma ngay dal ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar di sàkku ci réewum Sénégal ñu daal di artu ña nga xam ne lañ leen di gëmloo amul te bës na ñëw daanu taal réew mi ñu bokk ca Mbàkke moom Abdou Mbàkke Ndaw ma ngi fay xam le ni waa Mbàkke nag dañoo war a wan maire président Macky Sall daal di koy sanctionné ci yile élection ndax zappe gim leen zappe ci PUDC bi réew mi quotidien ma ca Mbàkke googee Serigne Abdou Bara Mbàkke dool it ma nga fa woon daal di xamal président Macky Sall ne ko mosoo def kaso moo tax nag nga jàpp nit ñi ku xoole benn bët sax nga daal di koy tëj li am te des mooy bës na ñëw da nga tàbbi kaso 24 heures ne ma Pape Djibril Fall moom la muy sàkku moom moo di nag mbay mi ci boppam ñu daal di koy méngale ak jamono critique yéene kaay dama coow laa nga ca budget de campagne ba de waa Benno Bokk Yaakaar moom ñoo yor nguur fallaaw waaye Yewwi Askan Wi ñetti téeméeri millions yi nga xam ne def nañ ko ci local yi loolee la ñuy xool nees defaat lu ni mel ci les campagne bëgguñoo loru ndax opposition la ñu nekk te ku ne opposition nag daal di xam ne ni moyen yo du fa am l'enquête ne ko moo ne dangaa xamul ne gars yi nekk ci nguur gi sax visite de proximité la ñuy def moom Amadou Ba xam le na ni président Macky Sall moo leen digal visite de proximité yooyee yéen kaay bi ne ma gars yi sax dañuy dem ci nitu diine saa si tembe waaye daal campagne gu riir nañ ko daan xamee amul ci élection législative yi l'info yéen kaay ne ma Papa Diop ma nga woon ci khalife général des mourides xamal na Serigne Mountakha Mbacké moom Pape Diop ne ko ñun wooteewul dara ak violence jàmm rek la ñu woote ak dal ak élection yoo xam ne dana am ci jàmm ak salaam critique ne ma loo ci mënti déggit gaa yëpp ngi ci biir réew mi de foofee la campagne bi daal di dooree bés bi le jour daal di may xamal ni moom nee na Fatoumata Tall day fas na yéene fayul Aliou Sall le soleil yéene kaay daal di may xamal ne la nga xam ni mooy erreur ñu defoon ko ci élection locale yi loolee la ñuy bañ waa Benno Bokk Yaakaar ci Géejawaay critique yéene kaay mel ni ku naan maan El Hadji Ahmed Aïdara lañ fay fekk de moom El Hadji ci boppam fas na yéene tabaskee waa Benno Bokk Yaakaar foofee ci Géejawaay Ndar moom président Macky Sall ma ngi fay wàllu Mansour Faye fas yéene nag inauguré aéroport ba dekkilaat Ousmane Masseck Ndiaye Sud Quotidien daal di may xamal ne waxtu wow day waa aar Sénégal ña ngi koy tuumal moom président Macky Sall ki ñoñam ña ngay xam le ni nag moom président Macky Sall ki gaayam ña ngay jaxat-jaxatee suuf si nga xam ni moo des ci aéroport Léopold Sédar Senghor waaye itam fi laa wooye Géejawaay la ca defoon ci suufas néew gaa yaa ngi koy jaxat-jaxatee di ko jox seeni ñoñ ak di ko jaay yéene kaay bi ne ma entreprise nekk bitim réew tañ leen di jox suñuy suufit waa aar Sénégal dal nañ seeni kaw yéen kaay ne ma moo taxit Mimi Touré ma ngi leen di recadrer moom Mimi Touré ma ngay xamle ni entreprise yooyu bu nu yokkul wàññiwuñu Mimi Touré yi daal di dal ci kaw patriote yi daal di xamle ni nekk patriote du wax lu dul dëgg kàcc du wax lu la wóorul te it du wax lu ñaaw ci sa moroomu doomu aadama en tout cas patriote yi moom gaa yaa ngi leen di toñaleer fu ne l'observateur daal di may xamal ne am na genn soxna soo xam ni Ami Jala tudd mi ngi am juróom fukkeet ak ñett moom tamit daal dinañ koy jàpp ndax nag Ami dañ koy tuumaal ne dafa bokk ci force spéciale yi libération ne ma daañu ko jébbal magistrat bi niki tey jii waaye waxtu woowu Pape Mamadou Seck ay mbokkam day ñu ngi koy wër di laaj lan moo xew ak Pape moomee l'observateur ne ma bàyyi ba day ma ngay xamle ni gëmul benn yoon ne doomam ji dafa rëccee ca kaso ba bés bi le jour xamle ni moom bàyyi Pape Mamadou Seck day la mu xamle moom moo di doom ji bu dee dafa faatu nañ ko jébbal ko néewam bu dee mi ngi dund it nañ ko jébbal ndax Pape Mamadou Seck mii dafa feebar dafa am woppuk roño te gaa yi bañ koy jàpp xam na ne dafa am woppuk roño terewul yóbbu nañ ko kaso ñaara ngi nii du palaasam kaso du
palaasam pavillon spécial du palaasam nañ ko jébbal ay mbokkam ñu faj ko mooy dëgg ndax nag gisuñu seenug doom dund gisuñu seenug doom faatu source a daal di jagleel waxtaan docteur Cheikhouna Beye coordonnateur Pastef ak Yewwi Askan Wi ca Kébémer di xaritit Pape Amadou Seck daal di xamle ni tabaski bi mu dooree ñun ci boppam ñoo dajale jébbal soxnaam du mu tabaskee woo nañu ko jot nañu ko moom soxna si jébbal nañu ko xaalis bi waaye ba ñu yégee ni Pape daw na boobee lañu gëj a jot soxna si ak tey Pape Mamadou Seck dafa am wopp te ban koy jàpp soxnaam ci boppam xamal na leen ni dafa am wopp docteur Cheikhouna Beye ne la ñuy xaar Ousmane Sonko ci dossier bii day du ci am mooy mu raay mbelleeg neexal munu cee am dossier bi ci boppam laaju loolu ndax lañ leen di tuumaal dafa garaaw accusation yi garaaw na garaaw goo xam ni traité mbir mi ak responsabilité mooy yoon le quotidien ne ndajeeg ambalo ak Ousmane Sonko day coowal suite booti daal dina fay génn coowal Adji Sarr gi nag Ousmane Sonko andil na ci leeral ambalo laas yéen kaay ne ma Adji Sarr bàyyiwul de ma ngay xamle ni nag boo moytuwul dina génn ay vidéo yoo xam ne kaaw teef ci Ousmane Sonko bés bi le jour daal di may xamal ni Air Sénégal day ma ngi ci guddi gu bët setagul daal dina ñuy dàqee directeur ba nag dàq goo xam ne doy na waar lool daal di koy wuuteleeg El Hadji Alioune Badara Fall Le Soleil yéen kaay ne ma Alioune Badara Fall moomee day moo wuute Ibrahima Kane L'Observateur ne ma am na lu cay xeeñ de googu la dàq man la am na lu fay xeeñ ndax moom Ibrahima Kane mii dañu koy tuumaal ne résultat yi doon xaar ci moom matalew ko te it dafa tax ñu daal di ñàkk ab marché boo xam ne ñeenti milliards la Libération ne ma waaye kan ko wutale day andi nay coow lu rëy rëy ndax nag El Hadji Alioune Badara Fall mii ñu ko wutaleel ab copilote la nekk conseil technique bu Alioune Sarr moom nag moo war a jiite juróom-ñeenti commandant de bord yi nga xam ne ñu ngi ci Air Sénégal tax na it kër ga daal dina yëngu-yëngu goo xam ni mar day taali laas ne ma ca Mali it tension baa nga fa yëngu de diggante Côte d'Ivoire ak Mali moomee ak coup d'état bi ñu ne mujj faa am le quotidien ne ma ñoom waa Mali kay ak njiije fa nekk saa si tembe xamle na ni dañ leen bëgg a àttee ni ko ay mercenaires le quotidien ne nañu moytu géej gi de ndax nag mi ngi faat lu ëpp li tali bi di faat saa si tembe l'observateur ne ma daaneel ak man ma xamal la fii ci réewum Sénégal léegi dund nasaraan day moo fi am ay farak gel ñooy luwe seen appartement di ci dund mel ni ñun mayee ci farat ak sunna yéen kaay bi ne ma doxantu naa laaj naa ñu ciy dund daal dinañ ci andi ay tontu yoo xam ne doy na waar lool yéen kaay bi ne ma cig lim rek jàppal ni ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci sénégalais ñu ngi dund ci dund goo xam ni nag maye wuñ leen waaye ñooy fanaan yendu maanaam di sëy daal te du jàkk du église yendu leen ak jàmm dikkati naa ak lu mën a am bu leen fàtte ni day baccalauréat Sénégal tey jii la ca diwaanu Diourbel Tribune yéen a kaay xamal ma ni lépp luy matukaay jël nañ ko ngir baccalauréat boobee mën a am ci jàmm laas yéen a kaay ne ma Sénégal ngay tëñ-tëñi de lu toll ci 25 junni ci xaat nañu tabaski bii jaayuñu ko maanaam ci gàttal dafa lamb Tribune yéen a kaay ne ma rax ci nag compagnie Air Sénégal am ay jafe-jafe ay milliards nag la ñu ronqee ci askanug réewum Sénégal def ko ci Air Sénégal googee tey jii ñu ñuy xam ne ay wàccee ko yéegal ma nga fay am ndax ay jafe-jafe koppar laas yéen a kaay ne ma directeur général ba Ibrahima Kane ci boppam moo sàkku ak demam yéen a kaay bi ne ma tey jii jàppale ni président Macky Sall dina dalloo autopont bu bees bu Kër Massar le quotidien ne moom président Macky Sall kay du fa yem ndax ca diwaanu Ndar googee dalloo na fa ab aéroport bu yees yéen a kaay bi ne ma loolooy wane ni nag moom président Macky Sall dëgg-dëgg mi ngi ci campagne bi Tribune yéen a kaay ne ma balaa ngay dugg ci boobule campagne waxal nag ci audience su ambalo bi ak Ousmane Sonko diggante Alioune Tine ak Madiambal Diagne kan moo cay wax dëgg yéen a kaayub des médias bi ne ma am na tweet boo xam ni moom jiital Pastef moo ko defoon daal di koy supprimer lan moo tax moom président Macky Sall nag gàntalul ambalo mi ngir mu dalal Ousmane Sonko ndax nag lu mu ko wax mën na koo def ndaje moomee andi na jiixi jaaxa ci xel yi lan moo ko waral l'observateur ne ma coow la jeexagul ci gaayu Pastef yi ndax nag moom Amy Dia mii nga xam ne jàppee nañu ko ca Géejawaay te mu bokk ci Pastef te ñu ne ci force spéciale bi la bokk moom Amy Dia mii ci kanamu ñett ci awakaam xamle na ni nag yónnee na xaalis dëgg la ma ngi ko jox Mor Gueye ñu koy wax commandant ci ndigalu ku ni wax Max Criminati waaye am it leeral na ni xamul woon dëgg-dëgg xaalis boobee lan moo ko tax a jug nee na daal saa bu manifester masaana am daan na jébbale xaalis mu dem ci Pape Ousmane Seck ki gaayam ak Ousseynou Seck di Akhenaton ñooñee nga xam ni bitim réew la leen daan jébbalee xaalis boobee te ñu ne bokk nañ ci force spéciale yi yéene kaay bi ne mbaadu soxna si ab xelam mu dal moo ko bëgg a sànk ndax nag la mu doon def xamle na ni ma ngi ko doon def waaye xamu ca lenn moom Pape Ousseynou Seck moomee waa Azred ne xamle na ni dafa rëcc ndax Pape Ousseynou Seck ci woppam gii nga xam ne dafa metti loola daal di profité daal di tegu palangam ngir daal di rëcc direct news ne ma loo ci mënti dégg ay njabootam am nañu njàqare moom waajuram mu góor ne dañu koy tuumaal dafa daal di sérieux lool te Pape Ousseynou mii ma ko xamee daal di nay correct daal di nay amu kersa te ku am yar la tabaski bu jotaan maa ko daan rayal xaram ginaar sax mënu koo rendi kon bu ñu nee dafa bokk ci force spéciale man baayam dina ma jaaxal lool xamuñu yéguñu tirinu ci yeen anam la sànkoo xamuñu it fan la nekk bu faatoo na nu jébbal néewam bu dee mu ngi dund waajuram ne na nu jox ñu faji bés bi la journée loo ci mënti dégg
léegi campagne électorale bi daal saa si tembe tàmbali naa xumb Yewwi daal di xam le ni ak lu mënti am dëkkoo ak majorité bi rek ci assemblée nationale Guy Marius Sagna ne bu ñu amee ndam de contrat napp gii nga xam ne tere na nappkatu Sénégal yii mën a napp suñuy wax ci anam wi gën tax ba jën manqué ci réew mi daa ñuy rat contrat yooyee bu ñu amee ndam ci assemblée nationale mën a fexe def suñu kéemtalaay kàttan ba daal di négocier waat yooyu le contrat nappkatu Sénégal yi gis ci seen bopp bés bi le jour ba tey di ma xamal ne moom couple Mimi Touré ak Omar Sarr day daal dinañu soobu dëgg-dëgg ca campagne ba Sud Quotidien daal di may xamal ne campagne bi xumb na de loo ci mënti waxit saa si tembe moom xumb na Macky Sall moom ma ngay sàkku ñu daal di koy amal ci jàmm ak dal moom Ousmane Sonko war a tàmbali ab campagne am ëllëg Benno Bokk Yaakaar xam le ni te Fuuta moom dañoo bëgg raatale rek ndam lu rëy la ñu bëgg ci diwaanu Fuuta Papa Diop daal di xam le ni bu amee ndam day corps de contrôle yi dana leen jox gëdd lool Thierno Alassane Sall di naqarlu dëgg-dëgg ñàkkuk nag vision ci wàllu komb président de la République Macky Sall Abdoul Mbaye nag di artu opposition bi L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne moom maire bu Dakar Barthélémy Dias daal dinay xamle ni bu ñu amee majorité ci assemblée nationale Ousmane Sonko Déthié Fall ak ña ñu àndal daañu nekk ay ministre te faaw nag ñu séddoo ak président de la République Macky Sall nguuram gii L'Enquête ne du yomb de lee fa yéene kaay jox kàddu Barthélémy Dias mu ne bu yomb li daañu ko def ren di jéegi daal la ñuy wax ci bésuk élection ba 19h30 danaa tàmbali wax na ñoo am ndam ndax danaa nekk député sama gaay yi nekk député lee fa ba tey daal di xamle ni moom Thierno Alassane Sall day daal dina wili pande président Macky Sall xam ne leen diiwaanu Tambacounda mooy firndeel ne réewum Sénégal dafa deltu ginnaaw ñàkku gis-gis loo xam ni mën na jëmale kanam réewum Sénégal jaarale ko ci Tamba moo fi am diiwaanu Tamba dafa feebar donte nag mbay ma mën na koo suqali ak or yaak yeneen yi nga xam ne diiwaanu Tamba lamboo na ko moo tax nag askan wi war a yeewu xool bu baax a baax ñuy sànnil seenu xob ndax nag sànni xobuk élection yi mën na soppi xar kanamu réewum Sénégal ba faaw tribune yéene kaay na ma waxtu woowu xëccoo gu mag moo am ci biir majorité bi ci ñetteel bi mandat dafay am déet diggante Mary Teuw Niane la Ismaïla Madior Fall kii yéeg naan Macky Sall am na sañ-sañu def ñetteel bi mandat keneen ki naan ko mënta nekk ndax càttub réewum Sénégal moo ko mayewul te it bu ñu nanguwule lii président Macky Sall mën nañ soppiwaat nag dëgg-dëgg nañuy jàngalee suñuy doom droit ci faculté bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall la muy waaj de bu sottee du baax ndax saa si tembe xar kanam gi mu am ci bitim réew la bëgg a soppi moom président Macky Sall ma ngay maquillage ak capp-cappal ñaari milliards la daal di yëkkati ngir maquillage am googee mën a jaar yoon benn cabinet bu nekk États-Unis moo gagné boobule marché ngir gunge nag président de la République janvier 2022 ba ndorteelu janvier 2024 libération daal di may xamal ne boobu ña ngay caxat-caxatee suufu réewum Sénégal Franck Timis bawul Sénégal tey bawu ko ëllëg yéen kaay bi daal di may xamal ne lu toll ci 20 junni ak juróom ci hectare diggante Njaayel ak Fass Ngom loolee la Franck Timis nag teg loxo Dakar Times ne la nar a ñaaw kay mooy caxat-caxatee yu ñuy def taskatu xibaar yi moom ONU nag ma ngay naqarlu bu baax a baax violence yi nga xam ne ñi ngi koy def ci ndoddu taskatu xibaar yooyee tribune yéene kaay ne ma Ouattara nag xamul fu muy jublooti ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti soldats yi nga xam ne ay ivoirien la ñu jàpp leen ca Mali te ñu ne woon ci mbootaay xeet bi la ñu bokk mbootaay xeet bi daal dina ñuy weddi lu ni mel ne bokkuñu ci ñoom réew mi quotidien daal di xamal ni waa mbootaayu xeet bi ci boppam nee ñu dañuy xeex fake news yi ngir nag sàmm casque bleu yi kenn ci ñoom di doomu Sénégal ba faatu woon ca Mali néewam dina egsi fii ki fan ci réewum Sénégal libération ni ma balaa ngay daaneel ma xamal la ni sa Thiès day am na tës bu rëy ab bébé boo xam ne ñetti fan la am la yaayam xoj ba mu daal di faatu yaay jaa nga am fanweeri at te dafa ni enquêteur li tax mu xoj doom ja mooy farub xaritam la doon génnal di ko nëbb ba faf ndogal dal ko ci te bëggul mu siiw lii waral mu faat doom ja ak lu mënti am mbokk yi nañu yendu ak jàmm katina président Macky Sall dee ngay inauguré ak di fàttaliku ay xaritu démbam Le Soleil yéen kaay ne ma juróom-ñaari téeméeri milliards la président Macky Sall investir diggante aéroport ak l'hôpital foofee ci diwaanu Ndar Géej Ousmane Masseck Ndiaye la duppee aéroport ba Alioune Badara Cissé l'hôpital ba ngir nag Sénégal mën a am dem ak dikk gu ñoŋ waaye tam biir diwaan yi dem fa ak dikk fi mën a ñoŋ président Macky Sall daal nay delloo l'aéroport critique yéen kaay ne ma l'aéroport boo xam ni ñaar fukki milliards ak ñett yu tegtal ñaari téeméeri millions moom lañ ci def waaye léppi conteneur la yéen kaay bi ne ma aéroport bi ci boppam nañu ko daal di habillé defaree ko boo moytul du yàgg dina daal di yàqu fa yàllaaxu aéroport boo xam ni kenn mënu koo exploiter saa si tembe maanaam dem ak dikk gi mënta nekk ndax mur ba nga xam ni mooy wër aéroport ba tax ba nit ñi duñu jéggee pareegul critique na ma ca tour de contrôle ba ci hangar ba jaar nag ci salle d'embarquement ba ak yeneen ay conteneur lañu jël tegle ko ba maar day taali loolooy aéroport ba lii ko tijjee na ma juróom-ñaar fukk ak ñaari milliards de la nar a def ci l'hôpital bi moom président Macky Sall lu toll ci ñeenti téeméer la l'hôpital ba dina ko am dina am ay unité yu bëri yu cardiologie benn service de transplantation bu organe daanaka daal boo dëkkee Ndar dootoo demati bitim réew ngir faju direct news na ma laataa loolu daal dalloo nañu aéroport Ousmane Masseck Ndiaye président Macky Sall nag mel ni kuy dig Ndar daal di leen di xamal ni nag gannaaw gaz beeg pétrole bi nag l'hôpital ak aéroport a ngi noonu critique yéen kaay na ma bu leen fàttani nag aéroport bi ay
conteneur la ñu tegle 24 heures yéen kaay mel ni ku naan maan waxtu woow nga xam ni moom président Macky Sall day ma ngay dem di dalloo ay aéroport Sénégal nag ñi ngi ci choc boo xam ni maar day taali Tribune yéen kaay ne ma dara waralu ko lu dul faatu François Mancabou faatu goo xam ni réew mi ñëpp ko naqarlu faatu goo xam ni daal dinay téye xel lool yéen kaay des médias bi ne ma ta joxuñ ci baaraamuk tuuma kenn ku dul police bu réewum Sénégal l'hôpital principal nag ci këyit gi firndeel ni François Mancabou faatu na dafa wax ab mort accidentelle Amnesty Sénégal di sàkku nag ab autopsie waaye itam ab enquête boo xam ne daanu ko ubbi ci mbir mi ngir leeral dëgg-dëgg ci yeen anam la François Mancabou mi daal di faatu ndax faatoom gi daal dina yéem réew mi Birahim Seck bu Forum Civil daal dina ci Tribune yéen kaay ci réew mi nag dafa mel dañoo woyefal faatu dañu koo daal di banaliser daal procureur ni ci élément yu njëkk yu ñu jot François Mancabou day lu njiit njaag moo cay njaag ndax moom ci boppam moo daal di mbëkk ba mar day taali mur ya grille ba daal di cay jëlee gaañu yu metti maître Amadou Diallo avocat di ko weddi ne du dëgg léefo yéene kaay ne ma nguur gi kay la ñu sàkku mu andi ay gindi ci faatu François Mancabou gi Seydi Gassama daal di xamle ci yéene kaay bi ne dossier médical bi ak autopsie bi bu wanee dëgg-dëgg ne moom François Mancabou mi dañu ko daal di torturer ba mu daal di ñàkk bakkanam nguuru Sénégal ak ña ko daal di dóor ba mu daal di faatu war nañu wax ak askan wi moom Clémentine Coly ne sama jëkkër lam ma wax lenn la nee na gis nga ma ni ma mel dañu maa torturer Tribune yéene kaay ne ma Clémentine Coly ci boppam moo daal di weddi procureur xam leen ni nag jëkkëram yoroon na permis de port d'arme daal dinay wane sax boobu le permis ngir mbir mi leer léefa yéene kaay ne ma moom Clémentine nee na ba mu koy gis deret jaa ngay jal-jali ci kaw borom këram Amady Diouf procureur ne deret joojee day François ko teg boppam ndax moo mbëkk giri ak muru commissariat bi maître Kabou avocat wu François ne waxtu wi nga xam ni naqar mi ngi jàpp Sénégal ak njabootu François waxtu woowu kenn ci boppam di procureur ma nga taxaw fee ci combaxtalug Ndakaaru mel ni ab réalisateur film xam leen ni nag dina génn saa si tembe benn scénario boo xam ne fukki simili la ak ñett défense bi daal dina lenn rek daañu won askan wi ne la ñu wax mooy dëgg François dóorul boppam dañu koo torturer benn dëgg boobu moo am te képp koo xam ne seeti nga François wala nga nekkandoo woon ak François di nga ko wax ba mbir mi leer libération ne faatu François googee daan dina jiixi jaax ak coow lu rëy ci réew mi bu procureur ne dafa gaañ boppam avocat ne amul dañu koo faat te Netflix nag daanaka am nañu ko ëpp doole léegi ci réewum Sénégal alerte quotidien ne président Macky Sall day saa si tembe la wolof Njaay ne woon boo tëbee dal ci xal dese na la geneen faatu François gii dana mel ni pataas bu nu saaf ba mu tàng jër teg ci loxoom bu sànnee mu xajam te bu lumpee gaañu nar naa tar lool ci président de la république Macky Sall coow lii laas quotidien ne ma la am te des moom moo di moom procureur daal nee na moom François moo dóor boppam ci gir yi gaañu le témoin yéene kaay ne wax ci faatu François Mancabou gii wax ci torture yu bari yi nga xam ne ñi ngi koy def askan wi ci biir commissariat yi jot na yéene kaay bi sampub laaj ne mbaadu mooy bi ëpp bii tax dootul amati ndax ay jege ñaaleem ci boppam xam le na ni moom François dañu koo torturer dañu koo dóor ba colonne vertébrale am bi daal di damm ñeenti fan mu daal di koy def ci kawan te waxu procureur gii dafa daal di yeyul kenn professeur Mary Teuw Niane ne faatu gaa ngi bëgg bari ci réew mi de bés bi le jour naan man faatu gii day faatu la goo xam ne jaaxal na ñëpp ba ci nguur gi suur su aane ma maître Ousseynou Gueye ne dëgg de mooy njëkk te mooy mujj te ñuy faat François mii daañu ko layoo budul fii di fee rek Sud Quotidien daal di xamle nii moom procureur bi daal wax na version Le Quotidien ne ko loo ci mënti dégg tâche la boo xam ne nii mi ngi nekk nag ci doddu nguurug Sénégal Walf Quotidien ne liste gi mi ngi gën a yokku nag ci faat gi nga xam ne ñi ngi koy faat gaa yi ci garde à vue l'évidence yéene kaay ne ma en tout cas procureur moom na ko xam dafa yayul kenn waaye tam administration pénitentiaire bi nga xam ne wax nañu ci dawu Papa Mamadou Seck bi yayuñu kenn laas ne ma administration pénitentiaire bi day daal dinañ expliquer ci mbir moomee daal dinañuy xamle nag lu njiit ñaak ñoom ñooy njaag accusé seen bopp waaye tam xamle na ni daañu def kéemtalaay kattan ba mbir mi leer l'observateur ne loo ci mënti dégg it la yéeme ci mbir moomee mooy moom soxna Papa Mamadou Seck ba tey kenn mënu koo teg gët l'observateur ne ma député Cheikh Abdou Bara Dolly xamle na ni dem na kaso waaye ndogalu bi yàlla la amul génn ak naqar wala ñaawteef goo xam ni yéen na ko président de la république Macky Sall mbir mi daal ndogalu bi yàlla la lii ko di jeen daal di may xamal ni tête de liste yi nga xam ne ñu ngi ci opposition bi président Macky Sall day ma ngi leen di débaucher nu ne tax ba coalition buntu bi di alerter ngir ëllëg nag lu mën a am ci assemblée nationale ñu xam ne loolu la ak lu mënti am mbokk yi ñu yendoog jàmm te nekk ci jàmm